Asalaamaaleykum dalal ak jàmm ci suñu chaîne paranormal Sénégal balaa ma tàmbali maa ngi lay ñaan comme d'habitude nga bañ a fàtte abonné wu ci chaîne bi like vidéo bi ba pare bokk ak sa ay am di jàmm ngir ñu mën see jëriñu bu leen fàtte tamit dem abonné wu ci ñaareelu chaîne bi di taaru islam mu nekk chaîne boo xam ne diine lañ ciy waxtaanee waaye tamit mu mën leen jëriñ ci seen àdduna ak seen àllaaxira histoire tey bii nag maa ngi ko jëlee ci YouTube bi tekkil leen ko ci olof mu nekk histoire bu yéeme bu doy waar loolu waaye tamit bu ñu jàngal lu bari lu mel ni nañu moytu bu baax a baax sakkaatuma yéen ñi nga xam ne dangeen bëgg ay mbirum paranormal wala ay histoire jinne benn bis sax ci commentaire yi amoon na ku ma waxoon dafa bëgg am xaritu jinne histoire bi nag maa ngi koy xiir ngir mu déglu ko bu baax a baax Moussa benn xale bu góor la boo xam ne moo ngi dëkk ak ay waajuram ak i magam ak i rakkam waaye tamit mu nekk nit koo xam ne ku bëgg mbirum paranormal la bëgg mbirum jinne daan ko seetaan lu bari nag ca ba muy nekkee xale waaye lu at ci di wéy bëgg-bëggam ci mbirum paranormal di gën di yokk mu di ci gëstu lu bari nag di dem di xool ci livre yi di ci jàng di xam nan lañuy defee ay njabar yu ñuul lépp loo xam ne dafa bokk ci mbirum jinne ak mbirum njabar mu ngi ko doon gëstu lu bari bi mu amee 20 at ak ñett mu daal di dem université waaye ci beneen wet bi mu ngi doon seetaan ba tey ay mbirum paranormal waaye tamit mu amoon ci jamono yooyu benn émission boo xam ne dafa am ñuy ñëw ñi naan am nañu jabaru jinne ñi naan am nañ jëkkëru jinne loolu neexoon ko torop nag mujj gi mu am lu tàmbale di judd ci biir xolam ak ci biir xelam mooy ni dafa bëgg gis jinne waaye nag mu daldi ciy taamu jinne bu jigéen nga xam ne bu ñu xamantee ba pare moom tamit mu mën a am jabaru jinne noonu mu daldi tàmbale di seet ay livre yi nga xam ne ay livre njabar la ngir xool ba xam mën nañ ko cee wax naka la mën a def ngir gisanteeg jinne bu jigéen waaye li muy seet yépp ndeysaan gisu ci dara loolu jaaxaloon ko trop te metti woon ko mujj gi nag benn bés mu toog di xalaat ci néegam ne foog ma am solution waaye dafa jékki-jékki rek ne bërëb jug daldi ne waaw man li may xalaat nii yëpp pour lan ak li may seet gu metti gi yëpp loolu lu ko fi jar te ma mën a dem ci njabarkat lu tax xalaatuma loolu ci njëlbeen bi waaw kay lii kay moo gën a yomb su ma demee seeti njabarkat fay ko xaalis mu defaral ma njabar boo xam ne dina tax jinne bu jigéen ñëw seet si ma su boobaa ma am lu ma bëgg noonu la Moussa tàmbalee di wër di laaj dëkkandoo yi ndax xamuñu njabarkat fu mu dem di fa laajte ba mujj gi ci lañ ko jox benn numéro ne ko woowal kii njabarkat bu aay la bu xam li muy def te mën ko Moussa daldi koy woo daldi jël rendez-vous daldi dem ca bërëbu liggéeykaayam bi ko njabarkat bi dalalee ba ñu tàmbali di waxtaan Moussa daldi koy wax ni moom li mu gën a bëgg ci àddunaam mooy am jabaru jinne te loolu moo nekkoon ay tànkam njabarkat bi daldi koy tontu ni ko liggéey boobu mën na koo def loolu nekkul lu jafe ci moom waaye nag dafay laaj xaalis bu takku bi mu waxee Moussa ñaata la war a fay xelam dafa daldi sori mu nekk di xalaat yu metti ndax xam na ni alal bi takku na te moom yoru ko waaye njabarkat bi daf ko delloosi daldi koy xamal ni sama doom gis nga liggéey bii bul ci am benn sikki saaka daanaka li ma lay laaj bari na waaye xamal ni dama la ko garantir 100% ni liggéey bi day dal te di nga bëgg di nga ko am noonu Moussa daldi koy ñaan ay fan ngir mu mën a lijjanti xaalis bi indil ko ñu mën a def liggéey bi Moussa ñibbee këram moo ngi doon xalaat naka la war a def ngir dajale xaalis bi nga xam ne moom la ko njabarkat bi laaj ci la mujjee dem jël ci ay takkaayu yaayam daldi koy yóbbu marché ngir jaayi ko xaalis bi daldi mat Moussa daldi kontaan loolu daldi woo njabarkat bi xamal ko ne am na li nga xam ne moom la ko doon laaj léegi nag naka la ñuy def njabarkat bi daldi koy jox bés ngir mu ñëw fekk ko fi nga xam ne foofu lay liggéeyee su boobaa moom dina ko jox lépp loo xam ne moom la war a jëfandikoo noonu Moussa di xaar di muñ di rêver di imaginer bés bu amee jabaru jinneem ni mu nar a kontaanee ak ni mu nar a bégee di xalaat yu neex ci xelam ba bés ba jot nag mu daldi préparer daldi dem seeti njabarkat bi ko waaji dalalee
ba ñu toog ñoom ñaar Moussa yëkkati xaalis bi dal di ko koy jox. Njabarkat bi dal di koy tàllal benn téere xamal ko ni daf ko war di takk saa su ne te warul dëñ ci yaramam. waaye tamit mu dal di koy jox ay yoo xam ne daf ko war a tari 3 yoon bis bu ne. mu dal di koy xamal ni bu toppee ay ndigalam comme nim ko waxee li mu bëgg dina ko am. Moussa dal di gërëm njabarkat bi dal di kontaan dem ñibbi këram. bi mu àggee li mu njëkk def mooy takk téere bi ba pare nag tàmbali di tari di nga xam ne moom la ko njabarkat bi bindaloon. noonu bis bu nekk muy topp tegtal yi comme niñ ko digalee woon waaye gisul dara te yaakaaram nag moo ngi tàmbalee tas. teewul moo ngi farlu di continuer ba lu mat daanaka weer waaye dafa xëy benn bés rek bi mu duggee ci néegam fekk mu jóge université mu daal di xencu xet gu neex gu nekk ci biir néeg bi. te xet bi neex na neex boo xam ne moom ci boppam mësul xencu parfum bu gën a neexee nii. loolu jaaxal ko nag mu daal di dem fekk yaayam daal di koy laaj ndax dafa jënd parfum bu bees. yaayam daal di koy xamal ni déedéet moom parfum bi mu daan utiliser rek moom la yore ba tey. ne ko demal laaj sa rakk yi jigéen ñi xëy na ñoom tamit ñoo jënd parfum bu bees. Moussa dem laaj ay rakkam waaye ñoom tamit ñu tontu ko di ko yaayam tontu. loolu gën koo jaaxalati muy laaj boppam kan mooy borom parfum bu neex bi. ndeysaan boobu xamul ni fa la léppam di tàmbalee. bi mu tëddee guddi mu daal di def benn gént boo xam ne daf ko jaaxal loolu ndax dafa gis benn xale bu jigéen bu rafet taaru. nee na ci àddunaam mësul gis ku gënee rafet nii. nee na Miss Monde yi sax du dara ndax rafetaayu xale bu jigéen bi. ba pare nag moo ngi sol lu weex tàll. bim ko laajee ci biir gént bi moom mooy kan xale bu jigéen bi dafa ree daal di muuñ waaye nanguwu ko tontu ba noonu la yeewoo. journée bi yëpp nag moo ngi xalaat xale bu jigéen bi nga xam ne moom la gis ci ay géntam waaye xelam demul benn yoon ni xëy na jinne bi mu doon wut moo agsi. Moussa di continuer di topp tegtalu njabarkat bi waaye léegi guddi gu nekk xale bu jigéen bi daf koy feeñu ci ay géntam di ko waxtaanal ñuy kaf di ree mu koy nettali ay journée ñu dem daal ba mu tàmm ko miin ko. dem ba Moussa sax lim daan gën a yàkkamti mooy bu agsee ci këram gaawantu lekk sangu dem tëddi nelaw rek pour gis xale bu jigéen bi. loolu di wéy lu mat 2 semaine waaye tamit Moussa moo ngi xencu xet gu neex gi bés bu nekk ci néegam ba tey. bii yoon nag bi Moussa tëddee di nelaw ba gis xale bu jigéen bi kooku daf ko wax ni moom sonn na lu mat 2 semaine a ngi nii ñoo ngi waxtaan ci ay géntam waaye moom yàkkamti na te yaakaar na ne jot na ngir ñoom ñaar ñu gisante ci dëgg. bi Moussa yeewoo xelam daal di jaxasoo mu tàmbali di xalaat naan lii naka la mënee nekk. di xalaat li ko xale bu jigéen bi wax naka la mënee nekk. ci la xelam ne tëf mu daal di nand nag ne jinne bi mu doon xaar mooy xale bu jigéen bi. noonu la waajalee dem université jàngi waaye xelam bi yëpp journée boobu yëpp mu ngi ci li ko xale bu jigéen bi wax ba dafa yàkkamti. bi mu ñibbisee ba agsi këram mu daal di gaawantu reer daal di sangu ba set tëdd ci lalam nag waajal nelaw. bi mu nelawee ba ay xaaja guddi mu daal di dégg nganim buri ci néegam. gannaaw gisul dara mu daal di yeewu daal di jug. mu daal di taal lampe bi waaye li mu gis tax na koo muuñ tax na koo bég ndax xale bu jigéen baa ngi ci biir néeg bi taaru loolu yanj gën a rafet sax ni ci biir gént bi. waaye tamit mu di ko reeree bu neex nee na musul gis ab taar bu mel nii. Moussa daal di kontaan daal di bég ndax gis na ki mu bëgg. 2 semaines yi jàll ñiy waxtaan ndekete cofeel ak mbëggeel judd na ci xolu Moussa. fi nit normal war a dawee génn néeg bi wala mu yuuxu Moussa nekk di ree. noonu lañu toogee ñoom ñaar dal di waxtaan di wax guddi gi yépp dañ ko waxtaan. léegi jinne bi ñëwatul ci ay gént guddi gu nekk day feeñ ci néegu Moussa ñu nekk di waxtaan ñoom ñaar ba bër set mu dal di dem yoonam. loolu di wéy lu mat 4 weer. waaye lu weer yi di jàll
Moussa di gën di beru di gën di sori waa këram te it mbëggeelam ci jinne bi di gën di yokku waaye jinne bi tamit dal di koy nopp loolu. xëy benn bis nag Moussa dal di wax jinne bi ni ko moom dafa bëgg a gis seen dëkk ndax ba mu nekkee xale ba léegi seeni mbir daf ko mës a neex te daf ci mës a gëstu. bu njëkk bi nag jinne bi buggul woon torop waaye Moussa dafa insister ba mu nangu dal di koy laaj ndax wóor na ko ni loolu la bëgg. Moussa ne ko waaw loolu la bëgg. noonu mu dal di koy tàllal loxo ndeyjooram ni ko gëmmal. ci diggante xef ak xippi jinne bi dal di koy xamal ni mën naa ubbi ay bëtam waaye bi Moussa xoolee li mu gis daf kaa jaaxal loolu ndax yéeme na te doy na waar. nee na seen asamaan ndiroowul ak suñu bos seen suuf dal di wow koŋ waaye tamit mel ni suufu désert yi. ngelaw gi ànd ak xet goo xam ne mënu koo joxe ci ay misaal waaye nee na xet gi taxu koo neex. te it bi ñuy romb moom ak jinne bi ñoo ngi gis ay nit ñoo xam ne ñu doy waar lañu dañuy am bopp nit waaye ay yaramu mala lañuy yore. ñooñu di leen xool moom ak jinne bi Moussa dal di tiit loolu ànd ak ragal waaye jinne bi dal di dalal xelam dal di koy wax ni bu mu tiit ndax kenn du ko def dara gannaaw mu ngi ànd ak moom. bi ñu doxee ba agsi ci benn ruq Moussa dal di gis ay nag ak ay xar yu takk waaye tamit ay ginaar yu ñuul yu bari. waaye nee na li ko gënoon a jaaxal mooy ni nit ñi dañoo bari woon torop te ragallu. am na ñoo xam ne sax ay tànku fas lañu yore te it mu dal di gis ñoo xam ne dañu nekk di lekk ay yàpp yu ñorul. mu nekk ay yoo xam ne daal gis na ko yu bari yu ragallu te tiitlu loolu. waaye lu ñuy gën di dem jinne bi di gën di dalal xelam dal di koy xamal ni lenn rek la warul def mooy tari alxuraan ndax ni ko may ñooñu dinañ ko song. bi ñu toogee ab diir ba mu wërloo ko dëkk bi ñu dal di delluwaat ci néegam. noonu jinne bi dal di koy laaj ndax kontaan na ci yóbbu bim ko yóbbu. Moussa dal di koy xamal ni kontaan na loolu ndax lii daf kaa mës a bëgg te li mu gis romb na lim doon liir ci livre yi. noonu ñu dal di continuer di waxtaan ba timis di waaj jinne bi dal di koy xamal ni waxtom jot na ngir mu dem. weer yi di jàll ñuy ngorowu ñoom ñaar di dund seen mbëggeel di waxtaan di kaf di ree bés bu nekk. ñu xëy benn bés Moussa dem université jàngi waaye mu am benn xale bu jigéen bu mbokkal classe ku ñëw di waxtaan ak moom di kaf ak moom di ree ak moom. mu nekk xale bu jigéen boo xam ne daal Moussa neex na ko te mu ngi koy jéem a doxaan ci ay waxam. bi Moussa ñibbisee ba dugg néegam mu ngi fa fekk jinne bi waaye dafa ànd ak mer loolu ba pare nag fas kanam gi. noonu Moussa daal di koy laaj lan moo xew ndax tey moom ni mu doxalee moom bokkul ak ni mu koy faral di defee saa yu ko gisee d'habitude dañuy waxtaan kafre waaye bii yoon moom dafa mel ni ku mer. jinne bi daal di koy xamal ni bàyyil sa naxasaale yi danga yaakaar ni gisuma la tey bi ngay waxtaan ak xale bu jigéen bi ngay kaf di ree mu lay jay ngay gën di ree dem na sax ba laal la nga bàyyi ko ci lu mu nekk. bi Moussa déggee loolu ci saa si moom tamit mu mer ndax nand na ni jinne bi daf ko topp te moom loolu neexu ko. mu dal di koy xamal ni xanaa wóoluwu ko ndax di ko topp loolu moom ñàkk koo dute la ci nit ki te moom bëggu loolu. ñu dal di xuloo bu metti jinne bi tàmbali di jooy. Moussa nag nekk di neexal di ko nax naan ko bàyyil sa jooy yi man li ma la bëgg a wax rek mooy bëgguma ñu may topp danga may wóolu benn yoon man yow laa bëgg xam nga ni bis dina ñëw sax ma takk la. dal di koy neexal daal ba mu giif waaye tamit mu dal di koy xamal ni bum ko toppati ndax moom loolu bëggu ko. te ñaar ñuy ànd te kóolute amul ci seen diggante ànd boobu du wëy. noonu ñu dal di juboo ba si di jàll waaye Moussa tamit di gën di xalaat ngir takk jinne bi. bis nag mu dal di dajale xaalis bu bari dem dal di koy jëndal benn jaaru baaraam ngir ñaan ko soxna. bi mu àggee ci néegam mu dal di yuuxu turu jinne bi mu dal di agsi. bi jinne bi agsee mu dal di koy laaj lan la koy doyee. Moussa ne ko toogal ci kaw lal bi nga xaar tuuti dinaa la wax lépp. noonu Moussa tàmbale di ko wax ay wax yu neex di ko wax fi mbëggeelam toll ci moom. jinne bi kontaan mu jékki-jékki rek dal di génnee jaaru baaraam bi dal di ko koy tàllal ne ko ndax bëgg ngaa nekk sama jabar. jinne bi dal di ree ba xaqataay. Moussa dal di jaaxle dal di koy laaj lan moo jara ree ci wax yim ko wax. jinne bi xamal ko ni
moom xamoon na ni dina ko ñaan jabar ndax gis na ko bi muy jënd jaaro baaraam bi. noonu ñoom ñaar ñu daal di ànd daal di xaqataay daal di ree Moussa daal di koy solal jaaro baaraam bi. fan yi ci topp jinne bi daal di yóbbuwaat Moussa ci dëkkam ngir mu dem waxtaan ak ay mbokkam. tey Moussa moo am fit nee na day ñaani jabar ci dëkku jinne yi. bi ñu àggee waa këru jinne bi daal di koy dalal daal di koy teral. waajuram yi nag daal di nangu ci sëy bi. mbooloo mi bari loolu ñu daal di leen maye ci saasi gaa yi ambiance. waaye li xew mi di neex yépp Moussa moo ngi ànd ak tiit moo ngi ragal di doon dalal xelam kay mooy ni jabaram moo ngi ci wetam te ay waajuram mel nañ ni ku ko bëgg. teewul jinne yi ñàngoon nañu loolu te tiitlu. bi xew mi jeexee Moussa daal di delluwaat ci néegam ànd ak jabaram. noonu ñu daal di tàmbali di waxtaan. jinne bi daal di koy xamal ni kontaan na loolu ndax léegi jabaram la waaye li mu bëgg mooy mu utal ko appartement bu ko defee ñam ñaar ñu dëkk fa ñami nekk. Moussa daal di koy xamal ni loolu mënul nekk ndax mënul laaj ay waajuram lu mu utee appartement ndax ñoom ay julit piir lañ te bés bu ñu yëgee ni takk na jabaru jinne dinañ ko bàyyi ba abadan te dootuñu waxati ak moom. noonu jinne bi daal di mer daal di koy xamal ni yow bëggoo ma soo ma bëggoon di nga assumer ni maay sa jabar waaye tamit di nga ma utal foo xam ne dinaa fa mën a nekk. Moussa daal di koy tontu ni moom simple étudiant la amagul liggéey te mënul dem di ut appartement ndax amul moyen yi. ni na ko muñal ba mu jeexal jàngam su ko defee mu ut liggéey te bu boobaa sax kër mën na ko koo tabaxal. jinne bi daal di mujjee nangu daal di koy fas yéenee muñal ñu continuer di dund comme niñ ko daan defee bu njëkk ba maanaam mu koy fekk ci néeg bi saa su wàccee université. waaye nag dafa am problème bu tàmbali ndax kii di Moussa bu demaan université ba wàcc lim daan njëkk a def mooy sangu dem reer ak ay waa këram doog a dem tëddi. waaye léegi Moussa borom soxna la te jabaram daf ko war a toppatoo. loolu taxoon na ba su wàccaan université léegi li muy njëkk a def mooy sangu daal di jubal direct ci néegam. buñ ko daan woo reer sax daf daan bañ di ut ay lay naan dafa am ay examen yu mu war a def wala yu ni mel. ndekete yoo saa su duggee ci biir néegam dina fa fekk plaatu reer bu koy xaar ndax jabaru jinneem toggal na ko lu neex daal di ko koy tegal. yaayu Moussa nag tàmbali di am xel ñaar ndax ni doomam di doxalee jaaxal na ko torop fan yooyu ndax dafay beru rek te daanaka sax duñ koy gis lu bari. mujj gi nag mu fas yéene jël ay matuwaayam ngir jàppale doomam ndax yaakaar na ne jot na ngir mu takk jabar. fii nag la problème yi di tàmbalee dëgg. waaye dama leen di bàyyi yamale ko fii di leen waajal ñaareelu partie bi ndax histoire bi dafa gudd te yéeme. kon nag ma leen di xamal ni pare woo leen ndax lii di ñëw moo raw li jot a jàll. léegi nag ma am lu ma leen wax tuuti mooy ni yéen ñi nga xam ne yéenay nekk ci commentaire yi di ma wax saa su ma dugalee histoire ni dund ngeen li ni mel takk leen seen fit ngeen yónnee ma seen histoire ci numéro WhatsApp bi ma nettali ko nit ñi mën cee jëriñu te ngeen xam ne doo leen ci feeñ ndax saa su nekk damay changer tur yi. def leen ni Moustapha Amadou Marème ak ñi ci des. bu loolu weesoo maa ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah ci partie 2 bi.